bi ngeen toll ba pare ñoom ñuy jiite réew yow ngay jiite télé. yow moom maa ngi doog a xam lu tax Viviane fase la parce que Viviane dafa am classe Viviane dafa am personnalité te Viviane dafay xelaat Viviane moom boo ko gisee muy bind ay son boobu ba léegi mu nekk au top macha allah rek nga xam ne kii borom bopp bu avancé la. yow moom am na réew yoo doon nekk dañ la naan ràpp tëj di la jox ripaas ak ngooñ yow buuba maa ngi doog man dama xamul yow des fois xolu kañaan moo lay jàpp moo tax xaalis daal waxul dëgg xaalis waxul dëgg maanaam compte banque yu fees am ay opportunité yu vaste terewul maanaam taxul nga nekk nit yow maanaam dialogue Bouba Ndour dialogue lan moo ci solu élégantement indi ak ñoom ñett bu ñu fëllee di dox yow ñi seen élégance yaa ko gis macha allah seen solo yaa ko gis nga bokk ak ñoom état d'esprit xaw ma état astafurlah dama juum nga bokk ak ñoom maanaam état bi ngeen toll ba pare ñoom ñuy jiite réew yow ngay jiite télé. baax baax waa Gas envoyé naa la benn vidéo. xool leen ci kaw fii ngeen di xoolaa xool leen bu baax. fu nga def ci benn message bu am importance Gas na gars yi sensibiliser wu ci xale yi tataay noonu bàyyi bu ñu ñëwee école toog seen rox toog seen téléphone yi bon surveiller xale yi lii rek lay indi gis nga image bi. parce que dama leen koy waa Gas noonu nu mu demee maa ngi lay ziar maa ngi lay nuyu bu baax a baax waa Gas envoyé naa la benn vidéo fu nga def ci benn message bu am importance Gas na gars yi sensibiliser wu ci xale yi tataay noonu bàyyi bu ñu ñëwee école toog seen rox toog seen téléphone yi bon surveiller xale yi. dugal na cucu bi de dugal na cucu bi moom dugal na ko moom ubbi na ko ba mu génn rek jël yëfëree dugal di ngeen choqué wu kay di ngeen choqué wu xam ngeen ne sama kanam gu sonn gi ku ma xool xam ne dama fatigué mais mënumaa ñàkk bañ a wax li ku xool sama kanam gi xam ne dama sonn mais lii mënuma koo ñàkk bañ a wax lii dafa rafetul yow luy saaga bul saaga nañ ànd ak yar dafa am solo quoi yow bul commentaire saaga bàyyil man ma saaga mais yow bul saaga dégg nga voilà. lii rek lay indi gis nga image bi te Sénégal la. waa Gas noonu nu mu demee maa ngi lay ziar maa ngi lay nuyu bu baax a baax waa Gas envoyé naa la benn vidéo fu nga def ci benn message bu am importance Gas na gars yi sensibiliser wu ci xale yi tataay noonu bàyyi bu ñu ñëwee école toog seen rox toog seen téléphone yi bon surveiller. gis nga nag commentaire jom yi ngeen di def nii ak commentaire jooy léegi ngeen gis TikTok wàccee live bi boo leen ko defee TikTok day naan lu danger moo fi am moo tax may gaawantu ci vidéo bi parce que xam nga ñoom yi bëgguñu ko mais il faut nga def ko donc boo leen commentaire bu leen def jooy bu leen def jom yi nii ok merci boo leen ko defee rek TikTok mooy loolu lii yëpp dara waralu ko loolu ndey ju sàggan ak baay ju sàggan kese moo ko waral ndax doom danga koy yar doom danga koy jox éducation doom foo toll danga koy ñaax waaye xale bu day nii ay xale yi tuuti yu juddoogul fenn di ñappante ñu ngi ñappante xool Sénégal la xool mu def tànk bi xool tànk na tataay bàyyi téléphone yi ñu concentré veillé ci. c'est que affaire dama ko seetaan man sama bopp dama choqué wu barke yàlla dama choqué wu. waa Gas envoyé naa la benn. parce que affaire bi dafa garaaw quoi xool rek ak xool leen tànk bi xool leen ni mu koy def xoolal xale bu jigéen bi ni muy def ni mu ko kii xam nga kii dugal muy ubbi na ba xëcc génn na cucu bi dugal na cucu bi xoolal xale bi ni muy ajee tànk yi xoolal xale bi ni muy ajee tànk gis nga. gis nga ni mu ajee tànk yi
kon kii moo lay wan ne yàgg naa surveiller baayam di tëddee ndeyam ndax xale yi tey ñoo toog ci école bi di tëddante xale yoo xam ne amuñu 5 ans amuñu ko ñoo toog ci école bi di tëddante xale yi juróomi at matuñu ko sax ñu toog di tëddante bay wane ni muy génnee cucu ba ni muy dugalee cucu beeg yépp ci xale yi ndaw ndax sàggante yaay ndax sàggante baay sa baay day am benn néeg doom yi ñu lala leen fee ci benn matelas wala benn basang ñu yaakaar ne doom yaa ngay nelaw ndekee doom yi nelawuña bàyyee nga yoot ndànk ne ko tourné mu tourné nga commencé téye sa jabar di ko tëddee waaw nga commencé téye sa jabar di ko tëddee sa doom mu ngi toog di la xool te yow bàyyi woon xel ne sa doom a ngi lay xool mu dem nag ba am habitude de gis na bàyyi ni muy tëddee ndeyam moom it nag bu gisee moromam da koy bëgg a essayer loolu kese la loolu kese la bàyyi day toog di seetaan télé uuf doom ja teg ko ca wet ga di seetaan kiy maccante kiy fóonante kiy raayante moom it nag bu demee ci école ba day bëgg a gis ni moromam yi daal ne ko nañ essayer donc yar leen seen doom yi joxu leen seeni doom éducation de base joxu leen ko yaratu leen xale yi boo leen ni talatu leen dara ndax téléphone talatu leen dara ndax téléphone ndax xoolal fan ngay xamee ne sénégalais yi majeure partie bi léegi yaratuñu xale yi xoolal benn jour soxo bu Espagne mu ngi def live di waxtaan jékki-jékki rek benn xale dugg ci live am xaaral ma mbëlle sa diggu caapa xoon yow doomu xaj dama lay bloqué katal sa turu mam fële ngay mbëlle doomu xaj demal ca xaj nga mbëlle foofu allez us ñuy wax lu njariñ askan bi nga toog di mbëlle doomu xaram may saaga seen ndey de ñu sensibiliser xale yi pour yaay yar xale yi ngay mbëlle doomu xaj li moo tax may teppi seen diggu waay ma yëngal de non Sénégalais yi dañoo mën a tooñ barke Rasulullah man xamul lu tax nit du jéem a nekk nit rek ah non mais garaawul lumière bi amul problème damay def live vite fait rek ndax dama sonn soxo mu ngi def live am benn xale bu dugg jël téléphone yaay ja dugg ci live soxo bay daggal saagay ndey soxo ci xale boo xamante ne ay 6 ans 7 ans lay toll pour lan pour quelle raison xale bu ndaw bu day noonu di daggal saagay ndey koo xamante ne mat na la bàyyi nga toog di ko saaga pour quelle raison yaay yaratuñu doom yi bàyyi yaratuñu doom yi talatuñu ay doom lijjanteetuñu doom faaletuñu doom tëddante rek lañ tal yow da ngay nekk sa benn pukus mais attends xam nga ne fii guddi la xale yi même bu ñu nelawee sax am na noo xamante ne boo ko defee mais xale yi dinañ jóg parce que bu ñu déggee bruit yu neex bi ah dañuy jóg nan la ñuy def dañuy mujjee yërdu di xool lan la parce que am na xale yoo xamante ne boo yaakaar neloon ne fekk nelawuñu donc yéen yaay ñàkk ngeen jom ñàkk ngeen fulla ñàkk ngeen fayda bëgg ngeen a ñàppante guddi ak bëccëg te mënu leen a yar seeni doom seen sar yi ngeen war a téye leen seen gat yi téye leen ko yéen a ngi yàq seeni doom ay xale ndaw même pas 5 ans ñu nekk ci biir école di tëddante ah da ngeen ko bëgg a seetaan xaaral ma tegal leen ko da ngeen ko bëgg a seetaan xaaral ma tegal leen ko léegi ngeen seetaan ko ay yaay ñàkk jom ay yaay ñàkk fayda talu leen dara lu dul natt ak TikTok seen jëkkër sax talu leen ko ngeen dem di sàggane seeni doom ba seeni doom toog di ñàppante nii ah seen doom yee toog di ñàppante nii de ni ngay di def moom la ñuy def ah ñu ngi nii ci kaw ñu ngi nii ci kaw di ñàppante mu ngi nii simmi na ko simmi na xëcc na dugal
xoola xale bi ni muy aje tànki xool ni muy aje tànki xoola li voilà ñàpp na ko dugal na ko. lu tax mu leen yar seeni doom waru laa mën a të même bu amee 30 ans waru laa mën a të. ngir yàlla ak yonent bi concentré wu leen ci seeni doom concentré wu leen ci xale yi xale mooy l'avenir. waaye tey da ngay jël sa doom ji di ko sàggane tapote leen s'il vous plaît da ngay jël sa doom ji di ko sàggane nii tey mu nekk doom ji nga xamante ne mar day taali ci xale yi tuuti teel a bëgg góor. xoolal xale bu góor bi xale bu jigéen bi nga xamante ne 8 ans la am 8 ans nan la def rakkam bi mu bokkal ndey ak baay lay tëddanteel. rakkam ji mu bokkal ndey ak baay ay tëddanteel ba yaay ji nan la def daa tàngal kuddu ba mu tàng teg ko ci awra bi parce que lu ko waral xale yi dëgg waxu ñàppante rek seen yaay waxu ñàppante rek la ñuy waxtaan seen baay waxu ñàppante rek la ñuy waxtaan joxuñ talatuñu xale yi duñu ànd génn xale yi dem waxtaan duñu ànd génn dem géej duñu ànd génn dem doxantu ji duñu ànd yow bu ma jooy dimbali ma man te maa coppe nday live bokk waaye leen di ma jooy yéen tam nag TikTok bëggul lii jàppaleen ci lii TikTok bu gisee jooy yi day yaakaaru danger la quoi yéen xam ngeen ni mu demee mais il faut que ñuy wax man damaa sonn fu mu toll nii nag jàpp leen ci rek xale yi da nga leen war di génne ñuy doxantu ci xale yi da nga leen war a xamal ne leen lii baaxul. maaleykum salaam ma sœur yaay maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar tey bëgguma wax lu ëpp xam nga man su ma meree damay dof loolu mooy sama problème te bëgguma wax lu ëpp bëgguma wax lu ëpp parce que li nekk sama gémmiñ gi mu ko génnee yéen ñi may seetaan di ngeen ma bañ parce que da ngay naan kii dafa laaxaale ñëpp te laaxaale wu ma ñëpp ndax ñëpp mënuñoo bokk yem. waaye du yoon ñuy seetaan ay xale yi tuuti di commencé di tëddante léegi da ngay dem ba tëddanteeg sa mag boo bokkal ndey ak baay sa rakk boo bokkal ndey ak baay moo tax su ma gisee ñuy saaga live Miss Airé daf may jàpp Miss bu leen ko saaga keroog dégg ngeen benn xale bu jigéen mu ne man sama rakk bu góor laay tëddanteel depuis bi ñu amee 8 ans ba tey ñu ngi tëddante ba am nañ ay 20 quelques années ñu ngi tëddante ñoom ñaar lii moo ko waral lii kese moo ko waral lii rek cundung lii moo ko waral lii moo ko waral ma ngay simmeeku xëcc na tubéy ja ma ngay dugal ma ngi ni dugal te daa xam ne fi tur bi ne de ay do ay jàpp ay do ma jàpp kër sule xale yi saram ndey lii rek saram ndey lii war kër ay waay xale yi bon nañ léegi li saram ndey lii non incroyable man nga xam damay ree rek man xaw ma lan laa def ci téléphone ba lumière bi xaw ma lumière la xaw ma lan la mais mooy loolu quoi am na lu nekk ci téléphone mais je sais pas grave buy gis image bi ni lay def am man déjà dama bëgg ree xale yi bëgg maa toj bëgg maa daaji fii mënta nekk li ma bëgg a wax yëpp barka Rasulullah ak coono bi ma sonn nii wallaay mënu ma ko wax parce que dama sonn sama xol bi métti na xaw ma nu may def te ay ree jàpp na ma waaye daal li ma wax daal mooy dinaa jël ay quelques nit du yàgg nag li ma wax daal mooy yaay yar leen seeni doom yar leen seeni doom ngir yàlla ak yonent bi bàyyi leen xel ci xale yi waruñu tëddante seen biir du yoon ay xale ndaw di tëddanteeg sa rakk wala sa mag du yoon c'est pas normal donc dee leen communiquer ak seeni doom dee leen waxtaan ak seeni doom parce que vidéo bi doy na waar ñaaw na
rafetul baaxul te ci école yi lay am ci xale yi ndaw ay crèche xale yi 4 ans ñuy tëddante non mais c'est incroyable ay xale yi juróomi at ñuy tëddante 5 ans ñuy tëddante pour quelle raison dinaa maa ngi jël. basta wax ko wala ma noppi sama yoon nekku ci wala ma wax ko e basta Paulis e basta ok hai capito cosa vuol dire basta? Non vedete che questi giochetti che state facendo sono un po' ridicoli? E basta con quelle lacrime di coccodrillo e basta man xam naa ne da ngay fo jàpp naa ne da ngay fo jusqu'à preuve du contraire jàpp naa ne da ngay fo bul ma tontu nag da nga gaaw ci génn di tontu di wax ay nit dara sama xalaat lay wax rek bul ma tontu bul ma indil détail man Màkka laa jógee dégg nga waaye basta nag adesso siamo stanchi Wally moom day kaf xam naa ne te moom am na sax limite mais yow des fois gros mots yi ngay wax sama yaay mu ngi jooy sama jabar mënatul lekk man ñu naan ma mbottu nga fas nga nangam nga même bu nekkee da ngay fo man jàpp naa ne un peu ridicule di génne yenn paroles yi naan ay ngeen jur xaj ngeen jur mbottu sama yoon nekku ci nag mais basta quand même basta